Assalamu alaikum. Togg ya isa mo ñew di len nuyu. Di len ziar, di len jox sen waccu way. Di len ñaanal jamm ak salam te diko sax ci yeen. Ma ñewon nak ci wajulu tabaski bi rek. Indi len sauce verte. Sauce verte bi nak vraiment bëggon na ko commercialiser. Jaay ko ba amon na ci ay commande. Mais ma ngi jéggulu ñëpp. Ndax tay ba ci dafa kawa gaaw bo xamné ak noqas royal bi may def xajja tu ci mané xaarama filmé ko bu kaw comme ça ma jox len recette bi ngén defal ko ci tabaski bi neex na simple la té bari wu frais gis ngén li ci dem famille verte bi rek li dem ci recette bi nak gis nga ko amal ben doomu laaj bu mak ak genn wal mo nek nonu amal lu tollok ñet wala ñenti doomu jinjer xollika takkat ba mu sew poivron ñaari poivron yu mak yi mo ci dakk poivron yu mak yi nga xamne dafa lewet mo ci dak yu sew yi da fay xaw wex motax ñaari yu mak mo nek lolu ñaari doomu soplé mo nek ni ngi jël le touti persil le persil chinois coriandre mo nek nonu li nga jël ci persil chinois bi rek lu tollu nonu ngay jël ci yeneen persil yépp da ngay chop ni rek tek persil chinois amna persil plat bo amul plat nga jël persil frisé bi amna ñetti doomu kani chili yo xamne dama dindi doom bi pour bañ mu sax motax ku bëgg bu sax kani nak bul dindi doom bi dina am touti céleri chompal sa loxo rek ngeubu loxo waaw ci tab bi ngay tib top kom ben ngeubu loxo bu ndaw wa nga yamale yépp nak ba mu yam dina am anette mo nek nonu gis nga anette banki ñu nan ko tain dina am ben chompu ki nana mante di wala nga jënd ben tak bi nga xamne moy tak bu fukki dërëm bi rek bax la dagat ba ci dina am lu tollok 6 oignon vert branche mo oignon yi 6 yépp lu yam rek bu ngeen nga jël sa ben bol wala sa ben tas yi natt ci dagat yépp bu nekk nga natt ci sotti même dimension même ki bi volume bi waaw dina am vinaigre mo nekk ni ki épice la dina am moutarde poivre ak xorom ak vinaigre waaw yoyo ci dem ñu daal di commencé recette bi ci bismillahir rahmanir rahim daal di préparer dagat nak ki yépp famille verte persil céleri anette ñu nan ko thym persil chinois yoy lay jël yépp takkat ko ba mu sew ak ñetti doomu kani chili bo amul kani chili nga def kani bu verte bi waaw baax na ko bugul kani bul def kani ginger bi takkat na ko ba pare légui lay dagat ñu daal di commencé recette bi ci bismillahir rahmanir rahim ba tagal leen ko benn par benn ba mu jeex tak waa gis nga oignon vert bi haché naa persil plat bi haché naa ko mu nekk noonu kii bi nana thym céleri kii bi moo nekk ni persil chinois bi poivron kani chili ginger laaj lii yëpp takkat naa ko moom laay préparé yëpp wal ko ci machine bi ba mu mokk ñu soog a def marinade bi c'est boy seen kii ñooy juug yi ñoo xaw yëpp waaw mais yëpp tolloo rek nga mën a am sauce bu neex léegi nag gis nga vinaigre bi laay njëkk a def ci mixeur bi def poivron yépp dañuy jël rek def si biir léegi daal di jël kani chili persil plat sa kii coriandre ñu naan sa persil chinois céleri thym oignon vert nana soble yépp lay dugal ci biir ñu daal di wal waaye gis nga wal naa soble poivron ginger
moo nekk noonu ak kaani chili bu vert bi moo nekk noonu. Léegi ma ñëw nag daal di dugal fii waaw léegi ma def nii ba pare persil bi. Anept céleri moo nekk noonu persil chinois ok daa di walaat andi ngi gis nga wal naa yëpp léegi ba mu jeex li may def mooy xaar benn citron citron bi dama ko fàtte woon na présenté benn doomu citron lay doon bu mag naa jël yëpp naa ko si waaw léegi gis nga def naa citron bi may def benn kuddu mu kaat citron bi dafa baax ndax moom mooy tax mu def goût bu neex dindi wex-wex yi waaw daa di def poobar daa di def épice viande bi konoor bi daa di def tuuti xorom rek daa di ko tëjaat mixé waat ko ak léegi damay dolli waat citron bi moo nekk noonu def vinaigre ak tuuti dawlin assaisonnement bi yéen ay xool man épice konoor laa def mais yéen bu leen neexee kooku vinaigre bi mooy dem noonu tuuti vinaigre après da ngay mos waaw ba ni ko bëggee rek waaw man dolli naa léegi benn citron laa def ak genn wàll benn citron ak genn wàll daa di def tuuti dëwlin daa di ko mixé waat nag tolloo 4 kuddu dëwlin yu mag rek nga mixé waa léegi gis nga sauce verte pare na sauce verte lii rek la ni ngay mariné sa def sa vinaigrette marinade noonu lañ koy mariné moom ba mu saf mais avec des épices vertes waaw avec famille verte bi ngay jël def sa moutarde sa poobar sa citron sa xorom say saf-safal ba mu neex def sa moutarde bu doy nag moutarde bi dolli naa ko mu doy nga sotti dëwlin ci kaw daa di ko mixé ba mu nooy nepp soo ko mosee di nga xam ne lii neex na su yàpp boo ko càpp mu neex nga xam ne nag baax na nga daa di sotti def ci sa bokaal wala sa bool léegi ma nga koy sotti fii moom moo koy conservé nga def ko sa bocal def sa dëwli daa di dugal sa frigo wala sa huile d'olive waaw ma gokk sauce verte baa gokk leer sax sax merci gruyère ak lakk jën foo ko def foo ko brochette foo ko def mu sax ma gokk décoré leen ba ak tuuti citron pare na naan leen defar leen ko neex na trop waajal tabas bi ñuy xaar yeneen topp rek incha allah.